Comme si nous avons encore parlé de l'amour.
rek la nga goor goor ba sa fere kasso xol bu mu ko ci sa borom ndax nit ki bu jëfëru jëfful wala mu wax ko nako wul ba xol ko xol ci borom dama leen fay def kon nga fexe ba sa xol nak na ci yalla sax ci jamono bu nek dal ko way harata takuna najiya yawm alqiyamati wa fawzan khabira sore ba yindi kan man bëgg na sama dama wax yaam dana fa mucc waye la fa sun borom di jox jaan bu mu gën ma am ko nga sax ci muy bëgg ko mbokki jar na bay xel day ba xiyam duy sun ko dafa isim qiyamatu qiyamatu neena yamat qiyam ñaari ma qiyam daal mi asura ma ma tikul ma isa ma ma tikul ma isa neena yamat qiyam bi dëkk ji moy bu nit ki faato ban tek ko ci bammelam ba ay mbokk mbokk gënal di ñibi neena dugul ci mbokk ko ci ndax lan dekkal nañ ko tambal ko laaj lo war ci mom tax neena ko moy ci dëkk ji daal na ko fa daal ko ra neena nak bu bobu jalle bu mag bu ñew neena bobu nak man na baye xel bax da ofu en kat suñ suñ pa fi jalle ci ben dire ni wa ala mi an ya mustaqil qasayi dalatu ala mustama sami neena lo gisu bari tur da fay tekkale dayo xol yi ci nek fay tur ci bi su mom mo wala ko nek ko bobu man na baye xel seigne touba ni kon ko ko ngi bëgg la da fa ko mu mucc ko ke lu suñ borom tax ak jam jox ko ne dafa salimul xol naka dafa saxo boy boy dafa saxo bu amal kenn ak kiña bu amal kenn mbagnel bu reuy bu bodde bu sis bu lox bu deug bu jow ben tomu reuy bu nekk ci sa xol rek na la wornu sa borom moy mo sa bokk ko ne dafa salimul qalb naka dafa saxo te kenn ko na xamé ci xam suñ borom ak Allah ibrahim ni ko yow ma la yanfa ma wala banun illa ma tatalla bi qalbin salim bisagn ñew bo xamanteni doomi bari dafa jëri nit alam du bari dafa gën luddul ko xé saxol dafa defo kon mbokk yi dafa xolé bu baax ba te gën ko doon waye na so dafa rafa salim al qalb waye na wa fari al bidah lepp li bidah na tek li tek li ko am wa lazim as sunnah lena nga taqo sunna wa ta'il wara te nga samo tim di sunna bi ak ak kreem non la ko topé ba xass na jeex bo se bu jeex ko mbokk yi ñepp bañ xam xam ni li mu dafa ci tax bi kat kenn ko na xam na ñoo nattu ci nopp day do li xa ci nopp jamm ñepp ci kenn dundu lolo waral ëlëk bu nit ki gene aduna kenn ko nopp kenn li xam day taxaw jull ndax dafa ne bu mu tuddu lolo ngi sax bu jangale ni ci kenn ke nopp ak li xam da gaw julli ci kom gaw kom gaw kep am ko lolo lay jangale ko mbokk yi fa ci bax ni jëgulu ko kep te sax dëkk noy ni sant ci ci leen sax ci moy ju bax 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 ndax mo mi jëmul jo xam te mo ju mali lepp lu ñuy jëm ma ñu mën ko ñu tax ak jëm mo ko waral kon ñi ñaan borom ñu ñaanal ñu ko su borom ku dul fanam kartana ko deril ko waye ma ñu tawfiq bay mëna jamm yalla ci mu baax baax ma ñu sant ci ay lu sét ak di jëgul bax ka bi ñu seen karam di sant mbokk dalbe yépp ak seigneur bi nga xam mo xam mu sét mom day na la woor ni mom day na la woor ni lepp lu jappu sama fulu ci mom la fay ko ndax tay am na mu do ci man rek mo disti man waye dal sa wuju rew ya jur goor waye man goor moy sax bay mom mu yomal ko lepp lepp sama ci may kon ñu ko ci sax ba ba waye di sax bay Allah li nga xam tane dafa am sama lom ci dundu par cette place je peux dire ci dundu am ma ko yar dan ko mbé ci batay lu man mom am ko am so ci dundu ci sax ba ba ci sax waye ni sax yi xam ko ko man wala tam nga xam tane jour bi ñu tuddal bana la sax mi fay am baba tay ñom ñaar ko gis gis leen ko xam xam leen ci and bu jitu lool ci ci wala bo xone xarit tek xarit tek moy ko nango wal ko ko jey da kenn ko xam na baga sa def mo ko ko ci kunti ma nang fa ko ngir yent bi jot ko na xal deug moy ken nango lo ko ngir jey moy ko leen ngi sa def tay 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 jeegul jeegul ka ko tabu ci ci sa ko ko ma jeng ko ci chef ne do ko fa na في البلاء يا لميرا رحمتنا المودة فاخ البصر والجن والملك جاء مبصرا ربيع صوت تجارة خط جرى بيو بس
safin adam al fajara man sana anora aw sayara lasira ahmada faqat ayara alhamdulillah ala lulai musab iblis bil jay lillahi dil aradina wa sama kuli kuli khajad binawa باركني في عركات وسكون ربي الذي قد خان لي كن فيكون ربي في البيت وفي المجاهد وإن اسم الله كل سيدا كتابتي تدور تتلاسي بين الكرام حافظ الفرز عرب إبليس بلا انتغاء يا خير ساتك ولا ما نغاي في الغال والموالي آمين يا رب العالمين في الغال والموالي آمين يا رب العالمين من سربي ومن سلمي مدينة مدينة متجمنة لنا كسب سيدنا محمد مدينة علم متجمنة لنا جري ومجي من سرابي ومن سني ما له ما له ما له ما له ما له ما له عن بنبي كل فاسد وسطوكي عبد الخديم بلا خمي من الله رب العزيز أخي صلاته بتسليمي للمستوى الموجود اليمين قري الله يا رحمن يا رحيم ربي بس لسانا خد فجاء إذا أبدا لمن الله خلجا حمدي لرب كريم لا شريك له وسد اليوم نور ساتي الملا محمد صلوات الله في عبد عليه في سبي قل بك لا هذا إله الذي هم النائم بجنة الخلق ما يختار من برا ناجيته جل خواما وكرمني تجمعني وكل من لخد بريا رحمن حبي جميع الخلق رامة من يغني عني سلم القرآن وخرا هتمر المستوى هتمر المستوى قصب سيدنا محمد هتمر المستوى عن كل ما زرني وانتر عمل الخيا من جاء دون بدا يا مالك الملك يا من جاء الله الخود ارحم جميع الفرا يا ديان ردا ويا الله يا Je suis en train de faire des choses.
Barkal na sala rek ko jiga ba ko jatta ko ci daanu nak
Yeah.
Je ne sais pas si vous avez un peu de temps.
Yeah.
Mami, se jodan.
Fuck.
Mais il y a
yalla ci yalla def barke wadje ñong lay sante di la gërëm ndax li lepp nak tuba fakala ma sha Allah ya ko bi ko xaar te yalla jëm kanam nak gis nga jigen ko mu wol sax ko am ko bekk ci mo waye ki la bekk ci yena bop ndey ak baye ndax moy sa jik kon nak yalla ne yalla la fatte la ko ko mbolam julli tuba fakala ma sha Allah ma jox nak jëm ko sokka tan tuba ko dog ko jere ko suba sa mu dog ko dama yi di jakkam di fa ñew barka sun fal bu ñew reer sogo ñu ci Allah dina jox dafa bari doom de sama mama way da bari doom kon nak borom yi ngay wax dañu fay ci borom dawul fa mu dëgg fa mu dëgg man batal ma nga ni na fa doom ba na fa la terrasse ko mu dëgg la ñakam ñu dëgg la fajé né ma nga taama fa jik fajé top wallahi waxa ci ka sa def ko sama boy wa so na nga tan do top ja ma la ko wax sa sama sa boy ta ko wa kenn ko ci na sa ndeyul morom moy sa ndiw wallahi ba kon nak la seen borom mu ñam yalla nañ ko am ciatu amin allah mo amin sa amin nak yalla bayyi ko suñu kanam wallahi la wax dekk la ya ñeekel xalil allah ndax man na daw ba ci waye ma yasin ma la diga daw wacc wallahi dekk man ñu wet moko bayyi wallahi ndax am na ko mo neñ deug la mom barke yenen ci bi lan koy ñaanal ci yalla mo le mu julit da ñaari baar rek lay wax sama doom yenen mi raw ko len ba sekk ñom ñi merew ma ndax seen gel sax dem bo la ko moy ni ko yalla ba fajjo di ñew ta gel dañu ma won ma jël ci sax jël ndax ben bu ko la sama yaay man ñu dugg ko ba ñu ñew lepp man ngay sax ma ko ram len muy sax Yeah.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
VIP, don't blame me again, mate. I'm a worker, you're more.
ñom jaara bu so ñi ngi ni wa ndey sa ñam jaara na ngeen def rek yere ngi ci kaw yere sa fay ni wa yere magala yi dal ak ki ha dox ya ñu ma la sagate ñu bi ko ma ci wa fu tala ma degal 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 bi toy degal
Yeah.
ñëwal wa
la sunu baye ma xew dama ko alhamdulillah damay sant yalla parce que bëgguma wona sax wax na émotion bi bari na parce que sama njabot ñoo ñew taxaw di taxawé sama bëss ki mo tax sama taw waye moy sama tank moy sama doole moy sama lepp yaay ma nga feulé ci langue ga diko toj waaw waaw def ay teranga préparer Serigne Touba Khalid Ousmane ndaw mi ñu tudd tay ñu fay teranga diko sagal ñeu fekk ci rakam ji kelle taxaw ci sama do Mohamed Mohamed kay je me présente dafa la rek mu mew na Maria ci yow da nga gën waaw di ki moy Mohamed mo top ci bi sama njabot tay ñoo ñew di jappalé ci sen tanke ci biso muy gis ko am solo xalé yi nak sama doom la man may sen papa may sen manager may sen conseiller may sen morom parce que chaque jour man lañuy fréquenter ma déplacer len depuis Thiès ak sen groupe def ñigal ñu ñeu def prestation bu rafet bi té buma ñu leen won def len fi 1 mois dañuy tok fi def sama ndigal bis bi nak mbékté la ndax la nouveau né le nouveau presse Far Marine mom lañuy magal tay Serigne Touba Khalim Rasoul ñu duppé ko di wajé lepp ci magal gi ndax ñu am Serigne Touba moko mom
Thank you.
Yeah,
Je suis vraiment fier de mon chéroba.
La ilaha illallah mam Cheikh Ibrahim Mansourba. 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 Khalikin, kilam bindu. Fanama, seni nelo. Fili, cikuti. Bau, jangan lupa. Ibu najat, la. La ilaha illallah
I love you.